asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fukki fan ak ñett ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñett nag dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere ak watandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma aljanna te musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dajeeg yàlla te bokkaale woo ko ak dara dana nga tàbbal aljanna képp ku dajeeg yàlla te bokkaale ko ak dara dana nga tàbbal sawara xadiis bi muslim moo ko nettali. waxtu julli yi suba dinañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñaar, takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñaar, timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal ñeent fukki simili ak benn, gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal benn simili di soo juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin